daan def bis bu ñëwee ñu dem Daaru Salaam fanaan ba asamaan set ñu xëy jaar ko sañaa fi ñàng ñu ci kër gi am bis nag man ma dem ba ndawee ma dem ci sama kër yi ma tudd ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaw ñu woose ma ñëw mu ne ma ko demoon waay waaye fonka mi guddi gi waaji de fonka ma ko guddi gi dama ko fonk lool ngi taañu ay fii ci àddina boo na jógee suñu Bamba maam li ma am kon nag googu du muy sama guddi fonkal ma ko waaji de demal fay def fa lee maa ngi fi def nangam ne ko bi ak mu ne ma naggal naa ma ne ko may des naa tuuti de ma jóg tooj kolal bi waaye dama ay daal di dem bu kenn xam ne si ka nekkoon ma dema biddanti nag dégg ñoon ma gàtt foo nekkoon waajur foo nekkoon nekk ma damaa demoon guy lonk rek fekk xaay rek guy lonk na ko daax boobu ba mu demee at bu njëkk ma nag nga xam ne mooy 1968 ma dem ci rakaat ji gàmmu maam ko ne ko ñu war koo def ma fàttan la ma waxoon 1969 nag ma dem ci gàmmu ko Kinshasa kon Kinshasa ak Abdou Mbacké mii ci ridis ak Moustapha Kane ñu ko ñu dund ak takkusaan mu génn toog ci hôtel bi waxtaane sëñ Fall daa gannaaw meen bis bi ak mi ngi bëgg dellu si te moom nangu bisu jam ko ci fàttaliku kooka noonu def kon yéen xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara ci takkusaan ñu dem tëri ci guddi gi nag ma ne gàmm rek ma dégg ko fëgg bunt bi ci Kinshasa ni tax nga xam ne moo am ndax duma ci juum na ma loolu xam boo xam feddu ko na la ko waxaate rek dégg nga maanaam mu ci fëgg bu maa yi yow mu ñu ma génn mu fekk maa ngi postal ma jiitu postal ci bunt yi waaye Abdou Mbacké ne ko ñëw tëdd fii fekk moom suba ñu bukk néeg Abdou Mbacké ñu toog tëdd fi suuf nekk ma ne gàmm rek maa ngi dégg ngelaw li ngelaw xam naa ne maa ngi Kinshasa ma gént jéggi Abdou Mbacké mu ci ascenseur ba dama ba ci bu ñu ascenseur ba ma fekk ku toog dër bu sëq bu weex tàll yor kaalu gu wàcc ñaari wet yii ñooy ko xool ma ragal ko dafa bëgg daw nag wuti nag sama néeg mu ne ma ma gesu siggi mi daan mu ne maa xoti wala waxoon dina xefet yeewu naa yëpp du Mbacké ba mu saak ñu dañ do sañ fa la gis naa ko léegi dafa fàtte ko sojab at mais lañ ko tàmbalee kon nag tënk baa ngoog dégg ngeen sëñ Modou Moustapha Mbacké Falilou ci li nga xam ne moom la fonke Kazu Rajab ñu ñaan nit fonkale ko di ko ñaan waxuñu taalibe murid rek waaye bépp jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay ñaan nga fonkale lool ndax sëñ Fall moom yeeyoo na ko ndaxte lu mu joxe ndigal la lu mu fàttaliwaat la lu mu liggéey. Borom Tuubaa dafa wax ne yàlla fajal yitte yi mbooleem ñi jóg di ma jëfal lu ñu sàkku may leen ko te boole leen musal loolu la way wi firi kon nag Kazu Rajab dëgmal na ñuy ñaan. léegi waxtaan wi yàgg na sax lool waaye ngeen bal ma ci àq ndax waxtaan yëpp ñu ngi woon nekk ci sëriñ bi ak jumaa ji ak sëñ bi doxam sëñ Fallu ci ak nekkam lañ ci mën a wax li war na dellu nag mooy Kazu Rajab Kazu Rajab day guddi goo xam ne gii moom du guddi sëñ Fallu rek guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróom yëpp ndax suñu borom ci la woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka dem Baytul Maqdis wécc ci boromam foofu la sunu borom wax ne fa awaa faawi ilaa abdihi maa awhaa borom bi yekkeewal na jaamam bala mu ko yekkeewal wala nag tënkal boo xam ne kenn mënu ko firi sëñ Fallu bi itam mu ngi dikk ci Kazu Rajab guddi googu loolu nag moo tax ñu di ko màggal di barkeelu ci itam ci rayaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mihraaj ci baytul mihraaj ak di sëñ Fallu ni barkeelu ci guddi googu yi ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax guddi gi Yonent bi ko moom sëñ Fallu yéen bokk waaye Yonent bi ko moom ndax ci la ci boromam sëñ Fallu nag ak mayam di tax mu jaaxal man laa wax de ci téere yi ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu raaree la dem Baytul Maqdis yéeg ci borom ji borom dikk fu julli fajar Makka sëñ Fallu itam diggante fajar lañu wàcc Salaam waaw nag kon kooku leen la
te itam jugul lesin bi tax guddi gi mag ñëpp war a màggal lislaam kuy julli war nga màggal julli juróom ci la ko suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag boo guddi ko moom yonent bi ko moom ko moom julli ko ko suñu fa la ko moom suñu fa la ko moom ci dikkam yonent bi ko moom ci dem ci boromam julli ko ci lislaam ndax lislaam kat lu ci ponk fi ci gën a julli man xaw ma ko man ci guddi ga wàccoon kon nag guddi gi ñëpp ko war a màggal kon maa ngi woon ñëpp man nga màggal ngir yaar yi nag laa ko moo tax ma ne ko màggal waaye li sama li danga fonk dëgg nag sëñ fa dénk ko ne fongal ma ko moo tax ma di ko def bu def bi ci barkeel ci guddi gi maa ngi woon ñëpp nag di leen séenu ci jàmm ñi ñëw ak jàmm delloo ak jàmm may si ko jàmm fekkaat fa jàmm fekk Tuubaa jàmm te am ci barke Tuubaa nag ndax sëñ Tuubaa wax ci guddi gi ne sural la mii ni maam amii ni foo ko am des fiyaay loolu moo di ku baax ka rañaan na ku ñu wóolu ko rañaan na ànd ku ñu wóolu ko muy gisee ba jur foo ko amee ni ànd ci ko ñu wóolu ko muy am na alburaax loolu moo di sural la mii ni maa la mii ni foo ko amee des fiyaay dana xalaas faxra min xena asra bi gis mi jaaxara bi rafetiraay xam nga téere yi da ci am ñuy warante naa yonent bi jëmm ji ma dem am doo am baati may dem Sëñ Tuubaa bi gis mi jaxara la wax moom bi gis mi jaxara la wax xalaat sa faxra min hina asra bi gis mi jaara bi def jiraay laq na ndam ya ci ba mu waxtu moo la ñaaree ak jëmm ja ci lu wër bi dem ci am werante Sëñ Tuubaa wax lu ci guddi gi kon nag moom lu wax borom moo ko sant am na ñoo naan ku bañ ñu baax ñu dañuy def naa moom Sëñ Tuubaa dafa ne xala asra faxra min xiina asra bi gis mi jaxara def tiraay lu wax ci guddi Kazu Rajab daal di solal amin nii maar amin foox la amin des fi yaay jërëgën jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh